alhamdulillah jigen xam nga la religion islamé rek ngay fekk mu organise jigen naka lay solo parce que jigen dafa nek fitna ci goor jigen suñ ko baye muy exhiber yaramam ni mu waré ci biti ñepp diko gis da fay indi ay catastrophe dans la société tay bo gisé viol yi bari so démé camp pénal prison jigen ni da ngay fekk jigen ni ay catégorie lañ dang fay fekk ay jank fekk fa ay jek fekk fa ay mère waxtan yima fay def ak ñom jaaré ko chaîne assistante sociale souvent mo poser question jigen gis na ki mine manam jank la après 18 ans jëm 25 ans lu ci gëna bari bo len laay lu len fi indi infanticide mo len fa duggal moy jur parce que dañen am yu len gëm looni soko utiliser do am grossesse ñu am fitu moy yalla yalla natou la nga dem grossesse tabbi affaire bi bette la nga ne mbir mi daf ma bette yaakaaru mako won effectivement leg nga am dom mu nek gatch do xam dane li tax ma ray sama dom bi mako juré mo suñu famille ma fa ñëk def li mu nek gatch ci man sama papa daanu crise sama yaay xëm hein ba ñu yobbu ko hôpital urgence gatch gi jappuma ma xamne xalé bi kon su juddo day gëna graw mo jël ko sandi ko ci force mi def enquête par la suite ba xamni ëmbuna bobu seen ba xala bi man ko sandi ñu japp mo yobbu defere ma legi lolu xam nga lu graw lan motax moy jigen ni dañu ñëmé exhiber seen bop ba paré benen bi jigen ni yomb ba danaka doyna wax jigen ñoo gëna yomb samu laalo ñen bal laalo biñu def ci téré yomb bu jéggi dayo jigen goor gu ñew di dox farata ak fulla dox sunna dox farata dox fayda warul am ak yow relation parce que nit kuy tiaxan dang koy baye mo dem tiaxan bu fekke jigen ju bark on l'islam da ngay fek mu organiser jigen walu cholinam wax ko ni ngay solo yeneen religion yi diñ ko def lolou sante yalla la islam dafa organiser jigen nak lay solo alors que même toutes les religions révélées dañu digal jigen ne mour amna un ministre italien de l'intérieur dafa dem ci parlement bi l'extrême droite italien bu ko imposer ñu woté ben loi pour ñu interdire li nga xamné moy lepp luy mouray ak voile ci biir Italie mu deg leen ñi wax ba paré mu jël papa minsoloni mu ne leen yeen da ngeen ma yeb yeen ngeen bëgguma jël loi interdire mouray alors que église yi nek Rome nek Italie bam jeex yeb hein la sainte marie dessin buñ ko woné da mour dessin bu ngeen dessiner la sainte marie dafa mouru ngeen ne ma na téré mour mo lol contradiction hein marie photo mi ngay gis yépp n'est-ce pas dafa mour fa paré ñu nako légui da ngay woté loi bu interdire affaire mour jigen bu mour ci dëkk bi moy leen duma ko def l'islam lol la déggel mais yenen diiné sax lol lañ diglé yenen diiné lol lañ diglé fi ñun fi xana légui la mais même tuba bi mu fi ñew colon bi mi ñew afrique de l'ouest mi nek sénégal avant AOF ba pendant AOF hein bo gisé yenn photo yi nga gis photo yenn photo yi ci sandaga gis ay photo yag archive nationale nga gis yenn photo sandaga yi nga gis yenn photo yi ci yenn bureau bi ci dakar ay tiaro yak ay rifisque ay saint louis les quatre communes pour nga gis jigen bu mourouul djel kol tegul ci bopam wala mu sollu bon c'est très difficile ci photo yag yi c'est très difficile perversité bi légui la am jigen mëna sollu séré nga xam ay formam num toll jigen mëna sol limuy jital di feñ ci biti nga xamne bu ko don photo da koy neub mu koy genné ci biti diko exhibé lolou perversité la mor la ñak kersa ñak jom lolou la dalay sama dafa xone bo amul kersa defal lula neex jigen gi suñu démé nek ba ngay démal bay mour té moura gi jaamu yalla la pour protéger sa bop mais pour protéger sa bop la mais pour protéger ñeneen parce que gis nga moura yu jigen daf koy jox personnalité on alen ko dama ben police fi ci Dakar ñi ramass ben heure bu gudd ñi ramass ben jigen bu mour ñu dem police bi ñewé commissaire bi ñew di xol ñi japp mu ñew ag ci ku jigen ki mu ne ki kan mako ramass ben police na dañ ko japp parce que amul carte mu ne ki 40 mo ngi ni libéralé mi libéré ko mu dem mouray moko sobé ñu japp ñeneen
donc comme moura bi da cey bax té nga respecté critère yi deug la toba bi dañuy wax né labi ne fait pas waaw deug la mais des fois labi fait le moine n'est-ce pas labi ne fait pas le moine lolu c'est pas généralement c'est pas toujours nak amna abi yo xamné koy bo gisé xamné ki abem fait le moine nak ñu wax labi fait pas le moine donc ñi gëm yeneen yi bouddhisi ñokay wax mais ñun labi fait mën nañ wax labi fait hein benen tour buñ ko tuddé kon nit ki wolof day wax ni li ngay woté dang koy wuyu wa li ngay wuyu dang koy nuru mo lima waxon sank ci jël affaire bi parce que dafa am ko xamni gis na ay jigen ñu ngi mur façon mouray bi mom lan la mom couturier la wala couturière mu xalat ben model xaram def ko pour jay ko gaay mom xaliss la ci set e model bobu est ce que apte na pour yow adapté wu ak sa religion kiko defal dafa def carrière rek mom imagination mu créer ko def ko esthétique commencé publicité rek ngeen daw jënd est ce que adapté na ak yow sa religion nangu do lol won nga waxol bax bala nga ci tab sino day dem ba affaire bi folklore lay doon jigen ken wax ko mu muru mouray bu amul couleur mais li gën moy couleur bo xamni day xawa sombre wala couleur bo xamni du feus trop parce que bokku na charte mouray moy nga baña mouro lu feus lo xamni day am ay per wala muy tak wala muy briller fo jaar ci naaj bi muy def ni lolou c'est invité yow dañ la waxone nga moytu beudi nga xëc ci beudi ñu lay xol legi lolou aussi problème lay doon su boba wallahu ta'ala a'lam.